بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk jullit yi, mbokk yi ñuy déglu, mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi yëkkati suñu kàddu di ko jaarale ci suñu làmmiñ di leen nuyu ba gën a tedd gën a sell, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di sant yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nu mayaat ñu am wér, fekke ak tal ba mën a toogaat fii ci jotaay bi di waxtaane yóbbalu koor gi. fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. di wax ni ku am gan gu tedd gu sell gu mel ni shahru ramadan al mubaarak mu ñëw fekk si la, yàlla dogal nga am wér, am kattan ba fekkewaat ko, boo sañoon lépp loo xam ni njariñ la, loo xam ni yow lay jariñ, boo sañoon loolu yépp nga matale ko, taxawee ko ba lépp loo xam ni njariñ la nga jéem cee profité, fexe sa kontu yiw yi, sa kontu yi nga xam ni tabaarakallahu bëgg nga mu fees dell ak yiw, sa kontu yi nga am te bëgg mu fees dell yiw wu lay jariñ ci àdduna ak alaaxira, boo amee gan gu mel noonu war nga ko fonk te téye ko bu dëgër. te nag li yàlla subhaanahu wa taala wax lu leer la. baada auzu billahi min alsheytaani irrajim. wa ma xalaqtu ljinni wal ins illa li yacbudu.
man yàlla subhanahu wa ta'ala yéen nit ak jinne li tax ma bind leen li tax ma sàkk leen dunil dara lu dul ni ngeen jaamu ma ki la wax nag ni man maay sa boroom boo amee ci sama coobare la te muy yow mi nga xam ni yow yaay nit ak jinne tabarakallahu dafay baax nga xam li la buur bi Mawlana subhanahu wa ta'ala sant nga fas yéene ko wéyal rawatina mu nekk weer woo xam ni Mawlana subhanahu wa ta'ala nee na ci lañ wàcce alquranul karim te alquranul karim yàlla subhanahu wa ta'ala moo wax ni wa man axsanu xawlan mimman daa ila llahi wa rasulihi kon kooku dafay baax tabarakallahu ñuy fàttali jullit ñi ni li fi yàlla am tamu moom ko tamu wér tamuy alquranul karim kon ci weeru anniversaire am lañu nekk te nag wa man asdaqu min allahi xiila ku nekk mën naa wax ñuy laam-laamee kii li mu wax am na wala amul dëgg la wala dëggul am na wala amul waaye yàlla moom moo wax ay waxam ba pare dëggal ko wa man asdaqu min allahi qiila ci biir loolu mbokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ki nga xam ni moom mooy jàng alquranul karim dontale dafa wax ni alif laam miim ñetti xaraf la baat la boo xam ni ñetti xaraf ñoo ko tënk bu neexoon yàlla mu ne man su may fay aji jàng gi ku boole baat yooyu laay fay benn tuyaaba wala mu wax ni ku boole baat boobu dinaa ko fay juróomi tuyaaba waaye dafa wax ni waxuma la yow mi boole alif laam miim mu di xaraf waaye danga koy détaché benn par benn boo nee alif mu di xaraf nga ni laam mu di xaraf nga ni miim mu di xaraf mu mel ni ñett xaraf la yoo xam ni dafa nekk ci benn baat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo nee alif am fukki tuyaaba wax laam am fukki tuyaaba waxitam miim am fukki tuyaaba muy fanweeri tuyaaba te fanweeri tuyaaba buñ la koy fay façon biñ la koy fayee bu fekkenti si nii ci biiru weeru koor wii ñu nekk la tabarakallahu dafay gën a bëreeti ndax
weer wi ñu nekk moo di weeru alquranul karim moo tax lépp loo xam ni waaye mën na ko bu ko doon def sax na ko yokk masalan ki nga xam ni benn xisib la daan am ci bis bi na góorgóorlu ba def ko ñett wala bu fekkente si nii dafay jël temps mu def ko ñaar bu mënul am ci suba gi ñaar mënul am ci ngoon gi ñaar bu xëyee mu am benn ngoon gi tamit mu am benn ndax comme 60 xisib la fa tabarakallahu bu fekkente si ni bis bi mu am ñaar tabarakallahu fii ak laylatul qadr bi wala ñuy wori dina tàmbale ci suratul baqara dem ci suratul naas mu am kaamil bu sell njàngil wu set te tey te dal ko defee day nekk njàng moo xam ni mooy dëppoog li mawlaana subhaanahu wa taala wax ni warattilil qur'aana tartiila nga xam ni dafay nekk loo xam ni njàng ma dana tegu ca fa mu war a tege tabaarakallahu maxaarijul xuruuf yi yépp génn mu respecté alaamaatul waqfi ak yépp mu respecté ko mokkal tari ko njàng mu set mu wér mu jox ko cër bi mu xam ni moom la làmbe wala cër bi nga xam ni moom lañ ko war a wax jaarale ko ci làmmiñ wu set xaraf yi génn bu ko defee fa tabarakallahu mu xam ni alquran moo nekk ci weer wi nga xam ni ci la ko mawlana subhanahu wa taala wàcce gi nag nekkul ni wàcce boole wàcce lay nekk déedéet daf ko indi ba fii ci suñu asamaa dunia mu tiim ñu waaye alxuraan di xaar événement bu événement amee rek mu wàcc bu événement amee mu wàcc tabarakallahu ba lépp mat waaye daal ñu xam ni alxuraanu karim ci weeru koor la wàcc te nag اغتنم 50 wala اغتنم 5 قبل 50 ndax àdduna bii ñu nekk dafa tënku ci ay waxtu te comme bis yi dafa gaaw semaine yi gaaw noonu la weer yi di gaawee at yi di gaaw moo tax nga war ci profiter yow jullit bi ba liñ ci war a def lu baax yépp bu ci wàcc dara nga profitoo ba chaque seconde nga am fi ay yiw yu baree bari nga fexe ba ay seconde yu jàll yu nekk nga fexe mu fees dell ak yiw waaye yiw wi bokk na ci li gën a gaaw pour mu feesal sa ay compte mooy xiraatul quraanul karim waaye nga jàngee ko façon bi yàlla subhaanahu wa taala wax moo tax juróomi mbir mi ngi nii rikk waay tabarakallahu ku nekk war nga ci mën a profiter mu di yow mi nga xam ni yaay ndaw yaa amee kàttan yaa amee wér
tabaarakallahu yàlla dimbali la ba sa ay wayjur tàggat la ci diina te nga di ndaw rikk waay na nga jéeme profité balaa màggata ñëw ndax bu ko defee sa ndaw laata muy jeex jëmale la ci sag mag fekk tabaarakallahu yow fekk teeloon ngaa jug wutali suñu borom subhaanahu wa taala ndax lii di àdduna ndaw lay wut si lii di alhawaa uta moo di bànneex ndaw lay wutal si lii ñuy wax ash-shahawaat yooyu yépp amaana dina wutali ñu bari waaye ci ndaw la gën a gaaw moom booy xool buñ ko doon laaj sax say bëgg-bëgg fan nga ëpp di ko fa jëmale ndaw la lay wax bu ko defee tamit iblis moom itam bu dee wutali ndaw lay wutali kazalika àdduna bii ñu nekk tamit di fi dundandi moom ndaw la gën a mën a wutali moo tax yàlla subhaanahu wa taala di wax ni fala taxurrannakum alxayata addunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur waaye nag comme yow yaay ndaw yàlla subhaanahu wa taala dimbali la ba nga wutali sak ndaw jëmale ko ci mawlaana subhaanahu wa taala boo ko defee def nga li la war beneen bi ci tege mooy koor gi ñu nekk am na ñoo xam ni tabaarakallahu fekke nañ ko waaye dañoo ànd ak jagadik yaram yow mi nga xam ni yow yaay ndaw nag yàlla subhaanahu wa taala may la lu toll ni wér nga xam ni wér dañu wax ni lépp loo ci tegati rek bénéfice la donte ne tabaarakallahu nit ki dina am wér sax waaye yaakaar ni comme amul ay koppar rek yàlla daf ko xañ li gën da fekk na yàlla subhaanahu wa taala li gën la ko jox ndax ku dem ci hôpitaux yi dafa fekk tabaarakallahu ñoo xam ni buñ sañoon tey ji jàngoro yi nga xam ni mawlaana subhaanahu wa taala moom la leen nattoo bu ñu sañoon taraanga ji leen yàlla subhaanahu wa taala dénk lépp ñu ñàkk ko te am wér moo tax képp koo xam ni yàlla subhaanahu wa taala may na la wér ba nga fekke koor gu tedd gu sell gii nekk gan goo xam ni ku nekk war nga cee mën a profité tabaarakallahu def ci ay yiw yu bari bu yàlla dogalee mu ñëw fekk la fi te yàlla may la wér kon li jaadu ci yow jaam bi nga jëm cee profité balaa jagadi di ñëw moo tax mu ne sixatika qabla saqamika bu ñetteel bi mooy yow mi nga xam ni tabaarakallahu yàlla ci coobareem ci la mayee nga am koom ci la mayee nga am wërsëg ci la mayee nga am barke tabaarakallahu ba lu bari yomb la boo wootee ñu wuy si la fa tabaarakallahu yow itam
nga jéem a profitoo jaamu yàlla ci sa bopp waaye jaamu yàlla ci say mbokk fa tabarakallahu ba aaja bu ñu mën a am nga war kaa mën a taxawee def ko jaamu yàlla balaa ñàkk di ñëw fa tabarakallahu mu mel ni li nu amoon ci waxtu daa dinay jeex di def tàggoo bu dul tàggoo rek incha allah ci beneen jotaay waaye duñu tëj te nuyuwuñu tabarakallahu techniciens yi nga xam ni ci seen xarañteef la ñuy wax ba ngeen mën ñoo déglu waaye di seetaan image yi fa tabarakallahu ba mën ñoo ràññee ñu ngi leen di gërëm di leen sant tabarakallahu di ñaanal directeur général bi fa mu bëgg egg yàlla na ko fa yàlla eggale tabarakallahu di am mbégte ak contentement bu rëy ci élection yi nga xam ni fa tabarakallahu doon nañ ñaan yàlla mu egseeg jàmm ñëw ci jàmm tabarakallahu ki gën ci Sénégal yàlla tànnal ñu ko tabarakallahu moom i tamit yaakaar yi jaam yi am ba jël ko ba fal ko tabarakallahu yaakaar yooyu yàlla bu mu yàkkeeku di nuyu tabarakallahu ñu dëkkee ci cité bi yépp mu di jam ñaajo fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal ak te di leen baal di yëkkati jotaay bi tabarakallahu di wax ni in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu الله الرحمن الرحيم بسم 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 الله الرحمن